Bonjour, Mesdames, Messieurs. Je m'en vais vous lire la situation de la maladie au Covid-19. Le mercredi 15 avril 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats virologiques ci-dessous. Sur 227 cas réalisés, 15 sont revenus positifs. Il s'agit de 14 contacts suivis par nos services, un cas issu de la transmission communautaire. 7 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. L'état de santé des patients hospitalisés est stable. À ce jour, 314 cas ont été déclarés positifs, dont 190 guéris, 2 décédés, 1 évacué et donc 121 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect scrupuleux des mesures de prévention individuelle et collective. maa ngi ñëw di leen jottali communiqué numéro 45 bi nga xamante ne ministère de la Santé et de l'Action sociale moo koy joxe. ci bésu tey bi di àllarba fukki fan ak juróom ci weeru avril 2020 ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yi ma leen di bëgg a jottali. ci ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar test yi nga xamante ne réalisé nañ ko fukk ak juróom ñoo ci dellu si positif. ci yooyu am na fukk ak ñeent yu nga xamante ne ñu ngi leen di tuddee cas contact mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi ñoo leen di saytu. am na tamit benn cas bu ñu tuddee cas bi nga xamante ne dafa jóge ci transmission communautaire. juróom-ñaari malade yi nga xam ne dañ leen hospitalisé woon ci suñu service yi ñu feebar biñ leen saytoo dellu si nañ négatif mooy wane ne wër nañu. wérgu yaramu malade yi nga xamante ñooy des ci ñu leen di fej mu ngi ànd ak tan. ci bésu tey bii ñetti téeméer ak fukk ak ñaari cas moom la ñu déclaré positif fii ci Sénégal. ci yooyu téeméer ak juróom-ñeent fukk moom la ñu wax ne tane nañu. ñaar ñoo ci génn àddina, benn lañ ci évacué. ci loolu mu des téeméer ak ñaar fukk ak benn yi nga xam ne ñu ngi leen di continuer di faj ci suñu structure yi. ministère de la Santé et Action sociale mu ngi ñaaxaat population Sénégal yi ñu doolee fagaru ci li ñuy wax mesure de prévention individuelle et collective mooy lépp loo xam ne moo leen di aar ci feebar bi ñuy wax Covid-19.